waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waa GR Info ñu ngi leen di nuyu di ziar bu baax a baax di leen wax tey màggal ren gi dañoo dalal ki nga xamante ne si nii mooy Soxna Dibor. ñu ñëw ci waañ bi nii war a wax tey nan la taxawoo waañ bi ak nan la gisee màggal ren bi. ah màggal gi neex na waa xéewal gi daal day gën a yokk daal saa bu ñu ñëwee wax dëgg fa neex yàlla ñun daal kenn rek la ñuy sant mooy borom kër gi amuñu fayam. dañoo ñëw mu yaatal ñu ibbil ñu biiram waaw lépp lu ñu war a def lu ñu bëgg a def dañ naan defee leen noonu lañ ko defee baax na wax dëgg fa neex yàlla macha allah chapeau à lui màggal gi neex na waaw neex na ba noppi daal te day gën a neex man xam naa loolu. di ko ñaanal daal gudd fan ak wér xéewal gi gën a yokk saawaan baawaan. waaw mu ngi noonu tey kontaan nañ bu baax a baax su ngeen gisee Soxna Dibor li mu wax nga xam ni kii xol la waxee. waaw kontaan na bu baax a baax ci màggal gi waaw sëñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar bu baax a baax di la dalal tey di la wax ni leen màggal gi tey noo ko gisee. waaw sant rek sant sëñ Tuubaa bu baax rek parce que màggal gi moom sant sëñ Tuubaa rek. sant sëñ Tuubaa rek. waaw sant sëñ Tuubaa rek. waaw loolu lay dalalee gan yi. waaw gan yi moom ñëw nañ dal ci jàmm xéwal yaa ngi fi lépp ngi fi daal ñu doon ñëw lépp. impec waaw kontaan nga daal kontaan nañu baax waay kontaan su fi yemoon sax neex bu fi yemoon moom du neex moom nay gën di yokku rek waaw jeex na tàkk kon mu ngi noonu kon sama caméraman dañuy def tuuti rotation daal dem jàkkaarloo ki nga xamante ni si nii yaakaar nañ ni suñ gisee mën nañ koo tuddee capitaine tey lu ndaw moo bu ndaw rek lay wax tey bu fekkoon équipe mën nañ kaa tuddee capitaine waxal sax na si ñaari baat rek Modou Kara Mbacké Noreyni lii yombul lii waaw Touba Gaz macha allah bu souhaite un bon màggal bu ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm ku fi doylom xelam fii na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm suma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam suma nekkeeb jullit mën a jël ay kayit di ci sàddi bayit dul ay mayam ki yetee diine fay ki ya docteur di rey bu duggoon moom ba tey dunu jaamu këgëm batu baab bi di dër dugg kër yi di wër nara dekkel badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmmam ni li ngeen nar du am sama mbër du fu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yoonu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kabar ci ndox bato nasaraan sëfëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon cik wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rek doy na ndam li mu wayoon nenam gisaguñ cim kemam te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dakkub ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg ko féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënëm mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rek doy na ndam Madu Bamba di mbër
jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam fu fi lëg macce tol fii coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war ko gërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm barke borom Tuuba sëñ Tuubaa bu baax di wax ni jërëjëf sëñ Tuubaa waaw maanaam chaque at daal moom maam mbiru sëñ Tuubaa moom day gën di yokk rek waaw lii rek day gën a firndeel ne sëñ Tuubaa amul morom daal waaw parce que tey maam ku si nekk am na loolu sëñ Tuubaa defal loo xamante ne mënoo ko wax fenn waaw moo tax maam kon ñun daal waruñoo des ginnaaw daal waaw gët nañ ko naan te màggal bi dema tam ba 3 mois tamit noonu lañ koy jàppee rek waaw te bu soobee yàlla chaque at dina gën a tawfeex bu soobee yàlla waaw ñu gën a santaat bu baax a baax ñu gën a sant sëñ Tuubaa nag di waxaat ni jërëjëf sëñ Tuubaa waaw loolu képp la. yaa ngi siy gis chaque at maanaam day gën a yokku. waaw waaw loolu kay am na parce que boo xoolee maanaam ñun boo xoolee ñun ñi nga xam ne sax xaw nañ yàgg fi maam chaque at dañuy gën a gis changement bu gën a doy waar sax waaw loolu lay wan ne mbiru sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la waaw parce que chaque at moom day gën a yokk di gën a tawfeex di gën a ala dawme aussi te ñaan nañ yàlla tam déwén incha allah mu dem ba lu gën a kawe suñu jot waaw bu soobee yàlla te am nañ ci yaakaar ne dina am waaw loolu la mbiru sëñ Tuubaa moom dalu mbaraaki dara mënoo koo sol di arrière boo ko arrière moom day des yow nga def sa morom sol ko dem loolu képp la waaw